xam lay xaqiqa ba bu jëkk ci ibtagi fi ma ataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min addunia li mu doon en réalité moo di nga yëg ni min sharafi dunia wa min fadliha anna biha tustadraku al axira nasibuka min addunia mooy istidraku al axira mooy nga fexe ba am ci loo xam ni ëllëg di nga ko texe waaye ginnaaw daa am ñu ni wala tansa nasibaka min addunia di ko firee ni ahaka nit am na cër ci àddina bu ko yàlla ni bu ko fàtte te ña ko waxe noonu firee ko cëru bakken ni kon man nañoo fo am ñu ko firee noonu moo tax keneen ñëw ni leen déggu leen aaya bi nasibuka mimma tajma'u dahra kullahu ridaani tulwa fihima waxanuutu ku ni nañu xool mbir mi kan nga fi gis muy dee gàddu alalam yóbbaale ci bàmmeelam amul booy dee la ngay yóbbaale ci li nga am ci àddina mooy perkal wala beneen bi malikaan bañ la laxase ak tuuti parfum boobu ñu def ci ay wëteen def ko ci say te béréb yooyu ñu la ko defal jarul sax tiitiro te kenn yóbboogu fi lu dul loola pour yëgal ni la waxuñu ci nasibaka min ad-dunya nga topp sa bakken nasibuka min ad-dunya mooy ma qaddamta min ad-dunya fil axirati looloo tax ñu jiital wabtaxi na nga sàkkoo jënde fii maa ci lépp loo xam ne bi nga nekkee ci àddina ataaka allahu yàlla jox na la ko te mu mën a jëndeel loola ad daaral axira kërug alaxira ñooña ni wala tansa te pour motiver le ba loo am jënde ko alaxira dañu lay fàttale nasibaka lii sa cër min ad-dunya ci àddina te nasibuka lii sa cër mimma tajma'u dahra kullahu ci li ngay dajale ci àddina bi yépp bala nga xam la cay sa cër mooy booy dee lang cay yóbbaale te mooy rida ani tulwa fihima waxanuutu ñaari sagar yooyu ñu lay laxas ak gëtt gañ lay gëttaale dong ngay yóbbu waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya mooy ni na nga fexe ba am ci àddina confort boo fi nekk mais bul àgg ci luxe loo amul ci confort it nga jàppe confort ba fa nga toll gisoo sunu confort bii waaw ginnaaw amuñu saal am nañu taati garab yu yaatu ñu lal ci basan def ko sunu daara jàppe ko muy daara gi gën a confortable it ci daara yi loolu mooy doylu gi waaw daf ni déggoo wob taxi loolu jëkk a wax sàkkul fii ma ci lépp loo xam ni ataaka allahu bi nga nekkee ci àddina yàlla jox na la ko sàkkul ca loola ad daaral axirata kër gu mujj ga te mooy yowmal xiyam ndax hiyal xayawaanu fa la dund nekk mu ne mais nag wala tansa nasibaka min ad-dunya équilibré ko moo war mais ba ñu demee ba ñi bëgg yàq jël wala tansa nasibaka min ad-dunya bëgg koo def
cause mën a topp sa bakken ci àddina la ko ñuy wut alaxira it contrecarré wax boobu ba ñoom it équilibré wuñu ni la pourtant li la yàlla wax boo ko xoolee amuloo fi dara loo moom lu dul ida anitul waa fihima wa xanawtun waaye ñoom ñaar ñëpp ci ka def ka ëppal ba ni la tansa nasibaka min ad-dunya moo ma libéré ci ma mën a topp sama bakkan ak ka ko ni déedéet la tansa nasibaka min ad-dunya da lay yëgal ni cër bi du dara li ngay yóbbu alaxira ay extrémiste lañu ñoom ñaar ñëpp yow dangaa war a équilibré xam ni min sharafi dunya wa min fadliha anna biha tustadrakul axira aha kañ alaxira am na lu addinay tiitaroo ci moom bu ëllëgee da ko naan ku fi am darajaak martaba ci man la ko wute woon kon wut ci martaba googu lañ la wax yàlla na yàlla déggaloo ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullah